Thank you. Next, we've got Group Yachpal from Denmark. So, ladies and gentlemen, please give a round of applause for Group Yachpal. Let's Thank go. you. Duma ayda sambirim de lay wom jalama uy jalama jilngoy jalwale bulo sa yaay maye bulo mere damol bulo sa bay maye bulo mere damol loli yak mom gawlo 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 magi way sa gawlo Baga tollu finga tollu bul ko di fonto mola wan yoon be neleen kila tete baga tollu finga tollu bul ko di fonto mola wan yoon be man de bi may xaleel ram la tàmbali woon